أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. mbokki julli seen mbokk seen xarit Imam Youssoupha Niang mooy dellu si yéen seen waxtaan suba teel comme nim koy faral di defee suba gu nekk gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam ñuy dénkante ragal yàlla ak topp yàlla góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom wàkkirlu torox lu jëm ci moom fa tabarakallahu comme fi ñu yamoon démb suñu waxtaanu suba teel ci wàllu muñ ak muñalante fa tabarakallahu ñi ngi woon ci muñ ak muñalante ci ay jullit ak dëkkandoo ak way dencante fa tabarakallahu jigéen ñi nañu bàyyi xel ni sunu yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ni jigéen ñi seen nattu lañu, seen alal yeeg seen doom yeeg njaboot gi yëpp seen nattu lañu. waaye yonent alayhi salaatu wasalaam it waxoon na ni gënuma leen fee bàyyil sama xeet wala gënuma leen fee bàyyil natt bu gën a rëy jigéen ci yéen. waxin la kon jigéen li war ci sa digganteeg moom mooy nga koy muñal ndax comme matul loo nga xam ni ci sa faaru càmmoñ lañ ko binde kon kooku da ngay bàyyi xel ni matul kon toujours dee ko mottali ndax jigéen moom bàyyil xel ni suba gum xëyee wala bis bu nekk mën na am bu la defalee lu la neexit dana la def lu la naqarit waaye nag yaay muñ tey jubbanti tey maslaa waaye la góor gu baax ga waxoon rek su fekkee ni jigéen moom su fekkee ni neena la nangam ne la nangam rek nga daal di defanteeg moom boo moytuwul de dana bare looy dégg ay alxayri mooy da nga dégg da nga bare looy dégg ay waccaki ay soxna ay tasaki yu kenn xamul te yal nañ ci yàlla musal. tas moom bàyyi jigéen donte dagat na waaye nag lu yàlla bañ la nag lu yàlla borom bi tabaaraka wa taala bañ la moo tax nañu leen di muñal ndax soo leen toppee ci ni ñu mel boo moytuwul rek fa tabaarakallaahu moo tax léeg-léeg di leen muñal nañuy muñal jigéen ñi di leen xiir ci sunu borom nag léeg-léeg nga gis ci ñu mën a sàggane julli waaye nag ngay wax rek ndax noonu ñu mel léeg-léeg duñ ko jàpp kon del jubbanti ndax jigéen ñu ci bare seen xol dafay nooy seen xol du wow jigéen jë bon nag mooy ju xol jë bu ju xol ba wow waaye ju xol ba wow kooku bu xol ba woowee day naqaree jubbanti du neex a jubbanti waaye léeg-léeg nga gis jigéen lu mu mën a mel rek xol ba yàlla mën na koo def day nooy moo tax ñun yàllaa ñu boole jigéen ñu ànd ak ñoom kon nañu leen di jubbanti di leen mottali di leen yërëm góor ñi nañuy yërëm jigéen ñi waaye jigéen ñi it nañuy yërëm góor ñi kon ñu nañuy yërëmante bëggante soppante wóolante waxante dëgg tey jaamu yàlla bu ñu ko defee rek lépp baax. jigéen nañ leen di muñal bu baax léeg-léeg ñu wax ba tubarkàlla waaye nag léew noppi rek ndeysaan léeg-léegi nag na nga tàng léeg-léeg na nga tàng ci ñoom ba tubarkàlla waaye bul ca yàgg ndax boo tàngul rek kër ga du baax waaye léeg-léeg nga tàng tuuti ci seen kaw boo tàngee tuuti rek ba ñu xaw a wëlbatiku rek nga daal di sedd waaw waxuñu rek nag nga tàng rek jëme bu kenn xamul wala nag nga sedd rek jëme bu kenn xamul ndax boo ko defee kër gi du baax moo tax il faut léeg-léeg nga tàng ci seen kaw léeg-léeg nga sedd ci seen kaw waaw ñoom it nañuy jéem a góorgóorlu
di jéem a baax bu ñuy wéeteeg seen ngeganaay di waxtaan ak seen ngeganaay di baax na sama borom kër bi kët ku baax la ndax mu wax dëgg yàlla lu ne la may defal lu ma bëgg ma nga ca guddi ma nga ca bëccëg wax dëgg yàlla su ma sañoon danaa jéem a def lu baax waaye jigéen nit na bàyyi xel benn mbir mooy ayyuma imraatin maatat fi zawjiha raadin daxalatil janna jigéen ju manti doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis bu tëddee ci buntu bàmmeel su ko jëkkëram gërëmee mu dem aljanna jépp jigéen ju faatu daal si jëkkër gërëm la fekk nga nekkoon ci li neex yàlla neex yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp ndigalam su la gërëmee nga dem aljanna kon macha allah seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang moo nekkoon ci waxukaay bi in uridu ilal islaha mastataxtum wa ma tawfiq ila billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh